jërë ngeen jëf mbokk yi saafo ànd ak la RTV Dakar dal leen jàmm sunu ëttu yëllekaay dañu koy door rek yéenekaay bi di Le Quotidien di ko ñun si procès diffamation bu dox si diggante Bah Diakhaté ak premier ministre bi di Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Quotidien mu ñu xamal que ni moom Bah Diakhaté moom daal dinañu koy daan ñetti weeri kaso yoo xamante ni da ko war a tëdd yéenekaay bi di Le Quotidien di ko ñun si nouvelle saisie de cocaïne fële ca Kaolack série baa ngay wéy di continuer ginnaaw bu ñu tegee lu toll ci fanweeri kilogramme niki samedi fële ci Kër Ayib niki démb nag douane moom daal di nay intercepté lu toll ci fanweeri ñetti kilogramme cocaïne fële ca Gandiaye yéenekaay bi di Le Quotidien dikk ñu ba tey ci wàllum enseignement supérieur Abdourahmane Diouf jëwriñ bu ñu dénk wàllu njàng mi kawe mi moom nag daal di nay jël décision ngir jubbanti li nga xamante ni moo di université li Quotidien yéenekaay dikk ñun si incarcération tous azimuts bu ñu sukkandiku ci yéenekaay bi di li Quotidien mu ñu xamal que ni tache noire si début règne bu ñu nemmeeku si gouvernement Sonko ak Diomaye bu ñu sukkandiku ci yéenekaay bi di Le Quotidien série d'emprisonnement yaa ngay commencé ndaxte jàpp nañ ni ñoom trouvé ñu solution urgente yi nga xamante ni moom lay sénégalais xaaree si ñoom bu ñu sukkandiku ci yéenekaay bi di Le Quotidien Bah Diakhaté moom ak imam Cheikh Tidiane Diaw moom daal di lañu daan lu toll si ñetti weeri kaso l'homme d'affaires bi di Doro Gueye moom daal di nañu koy yóbbu prison yéenekaay bi di Le Mandat dëkk ñu ci blocage des comptes groupe Avenir Communication bu Madiambal Diagne yéenekaay bi di Le Mandat mu ñu xam ne moom Madiambal Diagne moo nekk cible bu bees yi di autorité yi parti socialiste sénégalais bi ñu sukkandiku ci yéenekaay bi di Le Mandat mi samp la qui peut incarner le renouveau l'observateur yéenekaay dikk ñu ci journée nationale set setal ca Kaolack kii di Fallou Kébé moom daal dina may lu toll ci 200 bagu ordure ci école ya ak lii di police bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di l'observateur dikk ñun si aju Makka 2024 Air Sénégal dikk ñun si détails yi grand ratage bi waral lu nu mel bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di l'observateur bu ñu xamante ni plan bu bees bi nga xamante ni moom état daal di ñu ko jël moo daal di sauver boobu les opérations yéenekaay bi di l'observateur dikk ñun si subvention prix électricité produits pétroliers et du gaz butane yéenekaay bi dippee ko l'état sous étouffe yéenekaay bi di l'observateur mi nga xamante ni 600 milliards francs CFA par année l'insoutenable doon loo xamante ni dina daal di jur jafe-jafe sacrifice yi li nga xamante ni mooy di ménager yéenekaay bi di l'observateur mi ñu xamal que ni moom mën nañoo xaaral ni ay bés yi métti ci yooyu les domaines lu ci mel ni gaz pétrole ak li nga xamante ni moo di électricité l'enquête yéenekaay dikk ñun ci couple Diomaye Sonko à l'épreuve du temps yéenekaay bi di enquête mu ñu xamante ñaari weer sans grâce bu ñu sukkandiku ci yéenekaay bi di l'enquête mu ñu xamante ni des avis contrastés ci gouvernance Sonko ak Diomaye seeni ambition ñoom réforme daal di ñu koy entamé wante la ñu diggee woon ci électoral li gisuñ ni jëfewuñ ko non tenu bu ñu sukkandiku ci yéenekaay bi enquête mu ñu xamal ni une communication dissonante yéenekaay bi di Bës Bi Le Jour dikk ñun ci affaire judiciaire boo sàggantiwul moom ki nga xamante ni mooy di Doro Gueye imam Ndaw Bah Diakhaté ñoom seeni tabaski ca Rebeuss la ñu koy defee bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Bës Bi Le Jour di ko ñun ci 3 mois ferme yi nga xamante ni daal dinañu koy teg kii di Bah Diakhaté ak imam Ndaw Doro Gueye moom dañu ko daal di def sous mandat dépôt ñu des ni ba tey ci yéenekaay bi di Bës Bi Le Jour di ko ñun ginnaaw ba mu insulté lii di procureur ak juge yi moom Alassane bu Sonko daal dinañu koy def garde à vue dañu koy jeexale yéenekaay bi di La Tribune di ko ñun ci débat judiciaire sale temps pour Doro Gueye Bah Diakhaté ak imam Ndaw bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di La Tribune moom homme d'affaires bi di Doro Gueye daal dinañu koy yóbbu ca nungu sin ki nga xamante ni moo di Bah Diakhaté ak imam Ndaw nag daal di lañuy daan lu toll ci ñetti weeri kaso yoo xamante ni dañ ko war a tëdd ñu des ni ba tey ci yéenekaay bi di La Tribune di ko ñun ci redressement fiscal ginnaaw ba ñu nemmeekoo ni compte groupe Avenir Communication bu Madiambal Diagne daal di nañu koy bloqué yéenekaay bi di La Tribune di ko ñu ba tey ci préparatif tabaski li nga xamante ni mooy tissu jipir ak brocart moom na moo nekk tissu yi nga xamante moo la xale jigéen ñi tànn ngir fête seeni tabaski